ñu ngi sant yàlla sant gu amul ab waaye di ko ñaan mu nangul ñu sant gu yeyoo ak màggaayam ak ni ma ko bëgg yàlla na ko yàlla defal. ñu ngi koy ñaan mu jéggal ñu suñu bàkkaar yi ñu def yépp ci tey ak ñàkk tey di ko sàkku ndimbal ci bépp buñ soxla bu ñu am yàlla na ci yàlla taxaw di ko yaakaar ci lépp lu ñu aajowoo di ko seede na moom dong mooy buur nguuram gi bokk ak kenn di seede Seydina Muhammad jaamam la ndawam la yàlla na yàlla dolli ko mucc ak i saxaabam ginnaaw loolu jaamu yàlla yi. maa ngi dégg suma bopp di leen dénk seen ragal yàlla topp yàlla tey wax ne yàlla day bind na lu ko soob lépp nag waaye ci coobareem mu jël lii gënal ko ci li ci des jël nit ñi ñu gën nit ñi mu jël yëf yi ñu gël yëf yi dem na sax ba jël ay yonente yi nga xam ne ay tànneef lañu mu gënalante leen jël ay wàllu yu ak i xaritam mu gënalante leen yonente yeeg wàllu yee xarit yépp nag ka nekk ca kaw te mu gën kaa bëgg gën kaa fonk gën kaa sopp mu seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la yàlla dogal te dee su ko laaj ndax mooy dogal lu ko soob noonu mu leen gënale noonu la gënale ay barab ci ay barab am na bërëb yu gën ay barab am na ay waxtu yu gën ay waxtu am na itam ay xew-xew yu gën ay xew-xew lu mel ni xaramayni sharifayni muy jumaa ja nekk ca Makka ak Medine ñoo gën ci jumaa yi naka noonu itam weer yi am na weer yu gën weer yooyu gën ci la weer wi ñu tàbbi bokk muy rajab yàlla nañ muurloo aw yoom rajab bii nag ñu dugg islaam daa fekkoon yéefar yi fonk ko màgg ko lool islaam ñëw gën kaa dëgëral yàlla moo ci alxuraan ne weer yi day am na lim ci suñu boroom maanaam calendrier organisation fukki weer ak ñaar loolu doomu aadama tëralu ko yàllaa ko tërale noonu am na ci itam ñeenti weer yoo xam ne yàlla daf ko ormal comme ni mu ormal ay bërëb tere ku fa def dara weer yi yàlla daf cee tere ku def yenn yi muy ñeenti weer ormal googu nag te yàlla bëgg ñu def ko nee na mooy dina jub ji de mooy ku xamul weer yooyu ba ciy def li yàlla tere li wér te wóor mooy jàkkaarloo ak sunu boroom ci jàkkaarloo boo xam ne lay metti ci yow lay jóge parce que suñu boroom moo ne bul def nga def kon jar na julli ñëpp xàmmee ka ba sax bu amee problème sax avant weer yi ñëw ñu profité ci weer yooyu rek la suñuy problème mais soo ko xamul nag da ngay tañaxuy dem rek yàlla mu ngi wax ne weer yooyu day même yéefar yi nga xam ne dugguñ ci islaam buñ daan xeex ba weer yi ñëw dañuy wéer ngànnaay def cessez-le-feu moo tax lam ñu ci tëkkoo mooy fala taslimu fihinna anfusakum bu leen ci tooñ seen bopp bul xalaat nag yow lay wax de gis nga koo tooñ sa bopp nga tooñ te itam jalgati ormay yàlla yi jéggi ay frontière am bul agsi nga agsi wala ormay jaam yi nga di ko xotti lim la tere ci jaam yi nga di leen koy def rawatina ngay taal sawaraw fitna jàmm am nga fexe ba fitna am wala jàmm am nga fexe ba nit ñuy reyante nee na loolu ku ko def ci weer yi xamoo li ngay def li gën a bon te gën a bon te gën a yées nag moo yow defoo ko sa diggante ak jullit ñi waaye fitna bi ak xeex bi yaa ngi koy taal ci diggante mbokk yi ak diggante jullit ñi loolu danger bu gën a rëy boobu daal ci kenn xamu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na weer yooyu day di fukk ak ñaar ñeent ña yàlla daf cee araamal lu bari daf koo xormaal bu nga dégg ñu wax baytullaahil xaraam orma jaa tax al masjidul xaraam orma jaa tax mooy am na loo xam ne kenn du ko def fii ci barab bi wala ci jàkk ji noonu la amee itam ci weer yi maanaam li nga fonk baytullaahil xaraam ñeenti weer yooyu yi suñu borom wax kaay ma firi leen yan ñeenti weer la
ñu ne ko yaa Rasulullah wax ñu yan la mu ne ñett ñi dañoo tegaloo mooy diggu tabaski tamxarit muy ñette yu tegaloo yoo xam ne jàmm rek moo war a am mu teg ci nag rajabul mudar mooy rajab dafa génn ci yooyu maanaam tegaloowul dafa dem nekk ci diggante baraxlu mooy avant ñuy woor ak digg bi ko jiitu wala ma kële nu tuuti ndeyu koor diggante ndeyu koor ak baraxlu fa la rajab nekk rajab boobu ngay jël yóbbu ko ci ñett yële muy digg tabaski tam xarit muy ñeenti weer Xataada nee na day attirer suñu attention ci lan lañ war a moytu ci weer wi mu ne tooñ ci ñeenti weer yi moo gën a màgg ak tooñ Ibnu Kasir moom mi firi alxuraan tooñ ci yeneen weer yu dul ñeenti weer yooyu bàkkaar yi day gën a tar bàkkaar boo ci def mu simple ci ñeenti weer yi day gën a dëgër day gën a tar moo tax mbugal mi day gën a metti boo doon def diye ngay jotu da ciy gën a metti ci ngiru Shaafi'i ak lenn ci borom xam-xam yi kon nag weer wi bu ñëwatee au lieu ñuy xëccoo jëm ci fitna ak leneen nañu jëkkante jëm ci yiw wu gën a baax te moytu itam lu gën a bon ndax yàlla moo ñu waxoon ne bu leen ci tooñ kon yàlla buñ ci tooñ sant yàlla subhanahu wa taala sant gu amul ab tey wax na yéen jullit ñi xam leen ne faveur kii moo gën kii ñii ñoo gën ñi fii moo gën fii nee na loolu du nekkul ci loxo bindeef yàlla moo koy def moo wax ci alxuraan ne innal fadla bi yadillah man maa moom faveur maa ma am ngëneel yuutihi man yasha maa koy jox ku ma neex fu ma neex lu ma neex wallahu waasiun alim dafa lay fàttali ne yow bu la faveur bi naqaree yàlla ne ana waasi alim mooy mën naa lépp am naa lépp te itam xam naa maam réeruma ba ngay jàpp ne yow yaa ko yow ñaan ma yow ko ñii ñoo ko yow ñii yoowuñ ko yàlla ne man xam naa lépp faveur boobu mu def ci weeru rajab ñu sellal ko dañ caa war a góorgóorlu moytu ci bàkkaar préparer baraxlu pour bu ñu àggee ci koor gi mën a sell jamono day bu ñu bëggee fo war cee gañe ay millions sax dañuy entraîné wu ay weer di xaar benn bés pour amee million te ay caaxaan dong nga la nag amoo ci tuyaab amoo ci dara lu toll ne weeru koor nag jar na entraîné ñaari weer pour boo ñëwee nga mën a gañe match koor gi mooy lépp lu yiw ci koor gi nga màng ko doo xaar ba koor ñëw nga doo sallallahu alayhi wa sallam day daana xër lool ci toppatoo koor may rajab xoolal xew-xew bu doy waar bi ay jamonoom moom léeg-léeg daan jiite xare léeg-léeg mu yable xare boobu nga xam ne saxaaba yi dañu demoon ñu tuddee ko Siriya ray ab yéefar wala mushrik kuy bokkaale bañ ñibbisee xabaar bi siiw yéefar yëpp dar seen gémmiñ julli ñi def nañ giraawaali mooy rey nañu nit ci weeru rajab di leen ko yéejje di leen ko saboté julli ñi tiit dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen def ngeen erreur bu rëy de waaye nag comme da ngeen a juum lu leen ci xiir ñu ne ko yaa Rasulullah reyuñu ko amdan teyuñu ko de sunum xel nekkul woon ci wan weer lañu ne waaw kay dañoo defoon ne rajab ñëwagul moo tax ñu rey ko kon xanaa wax ji war naa jeex yonente bi ne comme da ngeen a juum nag nañ joxe diya ay mbokkam te du jullit de comme dee na ba pare te tayu leen ko nañu jox xaalis amande boo xam ne dañ koy teg ci kaw jullit ñi ñu jox ko waa kër ñu rey te kooku ab yéefar la loolu li muy wane mooy weer wi kon màgg na lool sax bi xew-xew bi amee nag jullit ñi tiit yéefar yi di leen saboote yàlla wàcc alxuraan nag daan ne weer yooyu ñuy laaj ne kenn waru cee xeex day xeex ci yàlla nee na kabir de nee na du dul ndaw de xeex ci weer yooyu yàlla nee na kabir mbir mu rëy la bàkkaar bu rëy la ci nit di amee waaye nag duma leen mere ndax am na lu gën a garaaw loolu ñu ne ko lan la yow suñu borom mu ne xanaa ñiy dox seen diggante ak dem ca jumaa jële nga xam ne moo nekk ca Makkatul Mukarrama dëggan fa jullee ñooñu li ñuy def moo gën a garaaw lii ku bëgg a dugg ci islaam ñu dox sa diggante dugg ci islaam loolu moo gën a garaaw lii ak weddi gi moo gën a garaaw
ak lan yonent bi ak waa këram ñëpp ñu génne leen seen dëkk muy màgg di leen Makkatal Mukarrama ñu bàyyi seeni mbokk bàyyi seeni tool bàyyi seeni alal gàddaay dem Medina na loolu moo gën a garaaw li ñu def maam li muy rëy rëy am na mbir yu ko gën a rëy loolu yàlla doon wax ci aaya boobu pour dalal xelu jullit ñi ndax jullit bu baax saa bu defee jëy ya dafay tiit lam ko tëjee nag mooy yi ma wax sànq rey amu ci de moo tax yàlla ne wal fitnatu ashaddu min al xatli yii ma wax sànq ay fitna la boo ko tegee ab peuple wala nga teg benn nit wala nga teg ak nit nee na loolu moo gën a garaaw rey te rey rek ngeen def yéen benn bakken loolu tëj aay bi kon fitna baaxul nañ ko moytu comme ni ñu moytoo rey yéen jullit ñi màggal weer yi de daf caa bokk moytu lor moytu ay taxaw ci frontière suñu boroom góorgóorlu dolli saw yiw boo tàmmoon a wax safaan nga ba ko boo daan def safaan nga ba ko tey di wax lu baax te di ko def te yokk sa jaamu yàlla bari ay naafila na naafila yi bari boo defee farata yi ba pare ci julli ci woor ci jàng alxuraan ci ñaan yow kese mais da leen organiser ay géew tam di ñaan maam dajale ab géew pour ñaan loolu lu yaakaaru la lu tax ndax bu nit ñi baree toog di ñaan ñoom ñëpp du ñàkk ku yàlla nangul koo xam ne bu nee amin yàlla nangu du ñàkk malaaka mu doon doxantu ne amin yàlla nangu ndax nit ñi dañoo néew doole am na loo xam ne bu la songoon yow doo nga doo ci mën dara il faut say mbokk jàppale la ci noonu tam la ñaan mel rawatina coonay àddina Tabaraani ak Bayhaqi al-Hakim nee nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam de nee woon na benn mbooloo du dajaloo di ñaan ñenn ñiy wax amin lu dul yàlla nangul leen maanaam ku fekk fu ñu ñaane boo mënta wax li ñuy wax saxool amin loolu moo tax ñu wax ku ñaanul na nga wax amin waaye léeg-léeg ñuy ñaan am ñoo xam ne ñaanuñu waxuñu amin xanaa di waxtaan loolu moom pertement la amin ji lu mu gën a bare mu gën a baax parce que amin moo yàlla nangul ñu te xamuñu ci mbooloo mi kan la yàlla rus te bu ko nangulee dafa ñu nangul ñun ñëpp kan lañ yàlla boole nangul Ahmad Tabaraani moo jël nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ne dogalu yàlla moytu du la ci muccal moytu daw du la ci muccal ñu ko loolu ci muccal ci dogalu yàlla mu ne xanaa ñaan musiba yu nekk suñ kanam yàlla na ci yàlla muccal ndax ñaan dina fekk dina dàq lu ñëwoon di musiba dina fekk tam lu waroon a ñëw ci loolu la ñuy profité di ñaan suñum réew yàlla na ko yàlla aar yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na yàlla muccal xol yeeg xel yeeg jëf yeeg làmmeñ yi yëngatu jëm ci safaan yàlla na yàlla téye ko ba ñëpp ànd jëm ci lu baax suñu ay kilifa yàlla na yàlla jubal leen ba ñuy àtte ci maandu ak dëgg ak rafetal njaboot gi leen topp yàlla na yàlla nooyal seeni xol ba ñuy dégg di topp ci ak rafetal yàlla na yàlla jubaatle kilifa yi ak njaboot yi fu ñu mën di nekk ndax ñu dund ci jàmm yàlla day li lay digle justice mooy maandu ihsaan mooy rafetal ñu néew doole ñu jàppale leen waaye li may bëgg a wax te mu bari ci réew mi yàlla daf ko tere de wax ju ñaaw jëf ju ñaaw sulli ay mbóot weerante yàlla daf koo bañ yàlla nag nee na man alerte naa leen waar naa leen ndaxtalee ngeen dellu si yàlla ñu ko yàlla defal rabbana innana amanna faghfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar اللهم أمنا وأهالينا وبلدنا من الجوع والخوف والفتن واهد اللهم أولياء أمورنا ليحكموا بالعدل والإحسان ووفق بينهم وبين الرعية لنعيش بسلام ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين عباد الله
inna allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi wal baghi ya'idukumullahu la'allakum tadhakkarun yaghfirullahu li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat.